ñetti paa bi wal fajiri Pape Sané li nga wax bu dee am na benn ministre bu garanti benn homme d'affaires si banque 6 milliards yow soo nekkee patriote dëgg war a woon saa toog xaar ba dig woola yow yaa war a demal sa bopp ba dig kalaame ko maanaam wax turam te boo nekkee boo waxee benn ministre rek da ngay mettre ñeneen ñi à l'aise da nga war a wax turam carrément ñëpp xam ni ban ministre nga wax ak ban homme d'affaires ak ban banque la comme que yor nga say preuve yu leer nañu man su ma gisee Pape Matar Diallo di xas nit ak lex damay def ay ree quoi Pape Matar arrogant nga trop te di wax di wëngal ay gémmiñ di jaay banditisme fi nga arrogant trop te loolu dafa yàgg si yow depuis bi nga nekkee Sen TV fii nga invité Bougane ma ñëw ba ci biir télé bi ñoo koogu noonu nga xam ni carrément sa patron la te da nga kaa humilier si kanam devant tous les sénégalais yow continuer li ngay continuer bu dee am na lu des si yow nga daal di defar remplir say papier après nga continuer opinion libre continuer parce que yàgg nga ñëw bégal te yàgg ngaa invité ñi nga xamante ne ay cadre ay borom xam-xam lañ mu ngi fii John Média télé Pastef la ñëpp xam nañ ko mais Babacar Touré Kéwoulo ñun ñëpp xam nañ yan investigation lay def ak yan recherche lay def mais Kéwoulo ñun ñëpp gis nañu liggéey bu am solo la ci liggéey si dossier Adji Sarr bi bu deen far la wala ku la faral kay Kéwoulo mi day jàll bu deen far la Maïmouna Ndour Faye du jàll bu deen far la Sen TV kër dof yi du jàll mais bu dee am na ay yi nga xamante ni rempli woo ko da ngay def le tout nga rempli te ministre bi moom tamit warul tëj bunt bi du tëj bunt bi instant bi ni beneen Pape bi moom respecté wul nit ñi Pape borom misil yi fenkat bu sérieux nag mooy Pape Ndiaye yow respecté wul nit ñi policier bi taxaw tiim Cheikh Wade visé ko normal lakkal si ginnaaw oto bi dóor ko bal mu wadd daanu noonu Parcelles Assainies te mu yore drapeau bi nga naan ay ku ko rey drone la yore nag kii ma warul woon sax xaar ba ñu abrogé loi d'amnistie bi kii léegi lañ ko waroon woo ban jigéen la ban drone la kan moo ko rey comme que moo xam ne kan moo ko rey du policier moo ko rey kon jarul ñu xaar loi d'amnistie bañ abrogé envoyé spécial bi nga doon 24 say missile day tourné si opposition bi ngay tiré ba léegi sànni woo benn missile gis nga fii respecté leen nit ñi gannoo leen fi xam kenn